Wimax te bis bi nga xamni dañ ko jaglél jigen ngir taxaway bi nga xamni am nañ ko ci société bi jigen moy yaakar jigen moy ki yaax di taxawu di jappalé goor ba mu doon ki ñi naw CFP di centre professionnel di nek physique ba mère ñoo doon célébrer bis bu mag bobu ni jaglél ko jigen ci taxawayu directrice madame Diatta ak mbolé jigen ñi ko jappalé ci l'école bi Jigen ala lo yalla la dey añu dem bi ñuko doon amal ci taxawayu madame Ndaye Birri Mathian deuxième adjointe au maire monsieur Matar Ndiaye solidarité mi nga xamni dafa yagg jappalé l'école bi ci bis 8 mars mu jox leen matériel bu takku ngir ñu gëna ñongal seen liggéey wayé nak ñu ci doon andak madame Goudjabi monsieur Sadjey représentant focal genre ak mbolen kilifa ada yi nek fi ci keba maire bis bi nekkon bis bu am solo ñu nemeku fi ci région de Louga secteur Bodem jigen moy dominé lolé taxna madame Ndaye Birri Mathian di xamlé né jigen luñu waxa fonkat la ci suñu réew jigen moy lepp jigen moy lepp jigen plateau la jigen mo jur doom jigen machallah mo yor xalé yi bu bëggé dem école ñu ñoy ñu yobbu école bu bëggé dem hôpital ñu ñoy dem hôpital mag ñi sax bu ñu magaté machallah ñun jigen ñoy ñu wax kon suñu journée bi man dama nan toujours suñu journée ndax toujours ñi ngi ci ñu dox tay nak suma ñëwé ci centre bi fekk fi madame Diatta muy formatrice machallah di former ay jigen damay am contentement ak mbékté ndax ci fi ku nekk genn na fi té ay jigen rek ñoo fi genn té jigen bu fi genn am nga fi diplôme bu kawé kawé machallah té jigen bu fi genn fu mu tok da ngay am xam xam ñun suñu maire bi machallah exemple la ci joxé gis na fa kenn ko xamanteni tay mo nekk deuxième secrétaire maire du Ndoumbé Mbaye té xam xam la fi genné machallah dik ñew difa def liggéey bu am solo kon duñu def remercier madame Diatta ndax ni mi topé jigen ni amna solo té nay journée bi journée formation la journée sensibilisation la mais tam journée de plaidoyer la parce que jigen ni ci seen bëgg bëgg ak fiñu bëgg dañ ko wara wax ci seen bis bi ndax té war nga chambar fama tollon dem man fima tollu tay suba fan la jëm lolou moy illay bis bi kon bis bi fa nek bis bo xamni ñor nañu lol nak taxaway bu am solo legui lay ñew ak sama délégation bu am solo bi ma andal sama yaaji adja soxna mbay nan ma ARD ñu ko envoyé message niko Louga c'est une femme parce que instance yep femme ñoko dité mais KMR mënn nañ ko waxal lolu ndax bo démé préfecture adjointe préfet lañu am bo démé police commissaire bu jigen lañu am bo ñëwé conseil départemental am nañ président conseil départemental vice présidente nga ñëw mairie la mairesse nekk fofu société yep fo dem jigen ña fa ëpp do dañu fa dakk liggéey machallah kon nak dañuy am mbékté diko wax fi bo diké madame Diatta moy génné jigen ñi té mo yor fi kon nak mbékté lañu am ñun kébé maire lepp femme la bu baaxa baax parce que maison de la femme aussi de passage ñu ngi remercier pa Matar Ndiaye parce que ku jappalé les femmes la toujours nak ñuy wo ci yimi def machallah ci ay formation vraiment ci ay séminaire toujours maire day wax na ngeen dem na ngeen ko téwé té limuy def lepp ci jigen la ñuy remercier aussi juriste ya fa nek di madame Dramé ak ñam fa nek ndol di jappalé jigen ndax ñom yamuñu maison de la femme rek ñu ngi dem ci avec yi ñu ngi dem ci tour yi ñu ngi dem fep gis nga jigen ñi dañoo jambar ba nga xamanteni pour ñom financement yi ñuy wax na ngeen ko état bi finance ñoy financer légui seen bop bo démé ci koñi chaque jour amna groupement bu ñuy def muy avec du tour di dajalé seen xaaliss di jappalante seen biir kon ñom ñu ngi def autonomisation ak seen bop xana di len wax ñu bokk nday bokk bay nañu andando toujours sama mo kébé mère moy talal lox waxna ko demb ci GIE Mbabu Mbassine ni len talal na len lox ndax yalla mo def may ndayu kébé mère ma talal lox wa kébé mère bu ken defati ñaari 8 mars ñetti 8 mars ni ñepp andando ñu def ben couleur andando def kébé mère ben 8 mars parce que 8 mars c'est apolitique jigen juy musoru ci nga bokk te ñun ñepp ño bokk li ñuy xex tém bi ñokoy bokk ñoy bokk lepp te lool la Mohamed Lamine Thiam suñu mantum bëgg kon lool lay lancer jigen ni kebe mère nena ko réussir man da ko réussir ren da sun 3e 8 mars toujours ci lool lay dox d'accord na en tant que femme d'une part
parce que luñu lu parité parité am duté itam jigen am kilifa ñun am nañ kilifa ndax sa jëkkeur mëno yëm ak mom mën ngeen yëm ci lepp ci le plan social mais mënu leen yëm ci lepp jigen ba amul kilifa mën ta du dem ñun dinañ nekk jigen bëgg yëm ak ñepp parce que buñuy lig ñom yëm luñuy liggé des fois sa kër yi sax jigen yi ñoko yoré mais duté itam am nañ kilifa wa respect jox nañu respect suñu parents yi jox respect suñu jëkkeer yi ndax papa mëno yëm ak mom jëkkeer mëno yëm ak mom mais sur les tous les plans nak ñoo fa yëm nak luma metti la ndax nit ñi jigeen ñi légui dañuy mëna jang mais dañuy jéki jék rek mayé len lool mom ñu dañ koy dund ci école yi dañuy jéki jék rek mayé len seen jang yaqku wala ñu ëmbal len mu metti té pourtant yow ku jigeen ki lañu condamné té ku goor ki duñ ko condamné bu lool amé ku jigeen ki lañu dakh ku goor ki kenn duko dakh amna lu dess dafa jot tay ji ku goor bu toñé ku jigeen dañ ko wara won né carrément yow li nga nek du dëgg du yoon ñu jaaral ko ci yoon bu fekkonté né ku ko def rek ñu jaaral ci yoon ko dina wañé bok dañ ci taxaw bu baax nak ñun buñ ko déggé ñun dinañ ci taxaw bu baax té xalé yu goor yi dofatuñu sax nak xam nañ bu baax fuñu tek seen taal fuñ tuddu goor tuddu jigeen rek mi ngi dépendre ci jigeen yi rek parce que nit ki autonomie de la femme bo déggé ñu diko wax pour bëgg nga mom sa bop ndax tay ji bo dépendre ci nit mënu la wax mënu la yil mëno fexé né man mi ki duma yilif kon il faut bu fekkenté ni jangulo nga nek ci ndjay ma ak ndenduma fi melni centre bi de formation ñi ngi former jigen ñi ba nga xamanté ni ñi demal seen bop ñi ngi défar ay sabu ñi ngi def ay transformation de légumes fruits de légumes ñi ngi ci lepp kon ma sha Allah jigen bu taxawalu rek légui yow la né bien sûr parce que lool suñu xex bu ñëk lool mo fi lool lañu bëgg pour mu joggé fi fexé ba xalé yu goor yi xalé yu jigen yi du moy ah am sen ak ak yelef xam sen devoir ak sen droit lolou lañ bëgg fiñ toni xex ba xalé yi ak escolarisation des femmes ñu xamne dinañ mëna jang mëna jëriñ sen population fi formateur yi fi nekk ñëpp ay prof éducateur lañ ñëpp ku ci nekk sa domaine bi nga nekk toujours yémo ci ci li ngay liggé rek waye yaang ci rax ci doole yaangi boole di len yar encore di len wax ni ñu wara jëfëndiko ni ñu wara comporté wo ni ñu wara doxalé ci société bi ba kenn ku len gis bañ len xép bañ len yap ku len gis def len royu gaay wa mi ngi continuer di am mi ngi continuer di am wax deug yalla mi ngi on continuer di am waye lool yëpp dañuy ñaan yalla mu joggé fi zéro viol lañ fi bëgg gis gis bëggutuñu gis ben femme buñu violé bëggutuñ ko fi gis lool ba tay ñu ci combat bobu té inshallah rabbi mom lañu bëgg xex ba lool yëpp joggé fi bien sûr mëna nek ci déggine rek la laaj parce que bo xolé légui jigen yi ñoo yër yëpp jigen yi daanaka ñoy yaay ñoy papa ñoy mam ñoy lepp ñoo yor kër gi ñoo yor xalé yi ñoo yor jangum xalé yi ñoo yor yépp dal ñoo yor ménage bi ak yépp jigen yi fepp ñinga fa lu goor di def jigen mi ngi koy def fimu toni jigen yi ñoo yor kër yi ñoy odiké ñoy def lepp goor ñi mom xamna dañuy xey liggéey rek ñew dal di wacc da naka xamuñu dal manam bu won jigen dal mu ñaaw mom fepp bi mom ma sha Allah moy limay wax rek di ngi santé yalla di nga xamné fekk nañ ko ci jamm ak salam di ñaan yalla ñu fekké wat ko ay dewen yu bari bari di sante collègue yépp nak ma solo biñu waxé waxu feul ñëpp nak ñëpp kenn ku nekk sëñ dang ko def sëñ fu bop luñu wax and nga ci di sante aussi suñu directrice bi moy madame Diata koku mom dañ koy baral sante mention spéciale dara mom ci bopam sax moñu bëgg gëna bëgg réussite fête bi ndax depuis fête bi bi commencé ba légui chaque jour ñuy soñ mba yeene ngi ci li mba yeene ngi def li mba yeene ngi def le fexé len ba fête bi am réussite lepp bolé nak doole ma xaalisam lepp duggal ko ci biir ñun bu doon ñun rek amana xeyna affaire bi dina xawa soxé mais mom ak appuyam ak dolem ak xaalisam lepp da ci dugg ci biir te lool yépp xooluko mom lepp liko soxal moy développement école bi hein avancement école bi mom lool dong moko ñor madame Diata am bekte ci taxaway bi nga xamni jigenu CFP taxaw nañ ko ci bis 8 mars assalamu alaykum man may madame Diata Lucie Ernestine Cavallo
di directrice centre de formation professionnelle de Kébemer. Parce que tay 8 mars bi journée de la femme la. Donc motax ñun ñukoy fété aussi à notre manière ak cellule genre bi fi nek waaw donc momaka laaji dama ci contane lool ba paré école bi bo xolé presque 2 tiers yépp ay jigen ñoko composé donc mën na né ni jigen yi fi nek ay jigen yu mën goor lañu machallah ay xalé lañu mais dañu mën li ñi def ba paré aussi dañu nangul aussi tamit bari lañu yëngatu dinañu yëngatu ci restauration bi amnañu filière restauration amnañu filière habillement moy manam ñi di ñaw amnañu filière agent santé communautaire amnañu agent développement local amnañu filière agroalimentaire amnañu filière coiffure tamit machallah lool mom dañ ci contane lool parce que goné yi ñu tagat ñu bari ñu amnañu dal ci li ñu nek ñi ñu ngi liggéeyal seen bop dañuy former aussi tamit groupement yi aussi tamit former nañ ci ay groupement yu bari yo xamné ñom tamit lé ku ci nek yaangi yëngatu yaangi gis sa bop temu tay biñu wara def tay ji autorité parentale partagée mom lañuy def bu ci kanamé buñu xewlo ba paré ak madame Dramé mi nga xamné juriste la donc mo ñuy défaral tém bo wa dañu paré pour japp ci lolu parce que comme nima ko waxé ñun bo xolé ci bir école bi li ci ëpp yépp ay xalé jigen lañu to donc no duñu nopi diko def parce que amna ñu luñ fi tuddé ay cellule genre yépp nga fi donc dañ leen di accompagner té amna aussi tamit ay discipline yo xamné yu ñuy jàng yo xamné tamit da leen di gëna yé gëna tax aussi seen xel gëna match tamit ci ci affaireu santé né jambaré ño jambar goñu yafu suñu way jigen ñi daal ño jambar donc man lima appel bi may lancer moy nañu gëna gor gor lu gëm suñu bop liggé ñu xamné ndax liggé ñu xamné ni liggé mo ñëk mo mucc wa ba para xalé jigen tam lima len di ñaan moy nañu ñew ñu am métier ñu former len ñu am métier fami aussi ñi nga xamné defu ñu dañu seen kër yi ñu ñew tamit centre bi ubbil na len seeni buntu ñu ñew ñu mën len former bu ko defé bu suba ñu mëna ndëriño parce que comme niñ kay waxé re jigen bu amé métier wala bu amé xaal ci bir kër gi la koy def waaw donc jigen dal dafa jara jappal non amul ben problème goor yi ma jité fi professeur wax deug yalla amuñu ben problème waaw amuñu ben problème dañuy liggéey bu baax man ñomay jappalé sax man xéena man dama fi nek ni rek way presque liggéey bi yëm ñom ñokay def waaw vraiment di leen gëreem di leen sant ñom bu baax baax li ñi bëgg seen xol ñoko am yalla nako yalla def message bi may lancer jigen ñi moy bëss bi suñu bëss la donc bo xolé ci at mi yëp ben fan lañ ñu jaglél donc bëss bo biñ ñu jaglél aussi tamit na doon lo xamné aussi tamit na doon lo xamné lu ñuy ndariñ la aussi nañuy def tém bu mu doon lo xamné folklore kessé la mais nañ ci tirer ay leçon yo xamné daf ñuy ndariñ 8 mars di bis biñu jaglél jigen à se tourer ka jox info.